asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonantom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di ñëw yéen nag guddi na waaye ñëw yéen si ñaan gi nga xam ne dafay dimbe xale yu jigéen yi toll si borom kër am ñu bon ko ñu mën ko am soo ko dee zikk daal si kàttanu yàlla yàlla mën na la dimbali ba nga am borom kër bu baax gën si yow muy innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun soo ko dee wér de 70 mooy limu kun si kàttanu yàlla te yéene yàlla may la borom kër saa yu jullee juróomi waxtu yi di ko wér sax si yàlla na la may borom kër loolu ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax te partagé ko keroog nag joxoon na ñaan gu baax a baax a baax muy wa saabixuuna saabixuuna ulaayika murhabuuna wa saabixuuna saabixuuna ulaayika murhabuuna muharabuuna soo ko dee zikr sa limu tuur si kàttanu yàlla tey jublu si wàllu examen muy jongante wala concours wala xëccoo yàlla mën na la ko bay ngeen bàyyi si xel moo koy joxe nag maa ngi nelaw ma xawoon gëmmentu ba gars yi dama tooñ njóobeen dama tooñ naa ma xanaa sonn boobu damaa gëmmentu gis ngeen liggéey bi yombul nekk nii daanaka su guddi na te maa ngi nii si liggéey bi wàcc gu ma ndax heure yi lay tas garab yi si lay trier médicament si lay defar li nga xam ne ngay jox nit ñi la lendemain xam nga faj dafa nekk lu sérieux loo xamante ni foog nga jël sa temps moo tax guddi lay consacré wu pour def tri médicament yi ku ñëw ma xam lu ma war a jox kon lii mooy liggéey bi si lii lañ nekk guddi si lañ nekk bëccëg kon ngeen dolli ñu ñaan gis ngeen nii garab yaa ngi nii moom ngeen di gis ni médicament yi ko nii mi ngi nii yëpp mi ngi nii garab yaa ngi nii voilà fii mooy fi nga xam ne mooy dépôt bi fa la ñuy def fa la ñuy defar garab yi fa la ñu koy garder voilà yëpp dépôt médicament yi moom ngeen di gis nii voilà yii dépôt médicament yi kon nga xam ne liggéey bi moom nof lay amus lii moo tax léeg-léeg ñu ne si ay xat-xat voilà kon daal yàlla na yàlla dolli jàmm te jigéen ñi aussi suñu mère yi ñu oyofal seen doom yi maye leen jigéen nag ku koy jël foog nga teral ko waaye nag nañu def lu góor ñi àttan ndax jamono neexatul te poos yi daal nekkut si nañu oyofal affaire yi xëy xale yi sëy yi loolu daal lañu di ñaan te it ku ñu oyofal nit ba jox la koy nga téye ko ak sa fukki loxo ndax jigéen dañ koy teral jigéen dañ koy sàmm jigéen dañ koy protéger jërëjëf